ñoom ñëpp seen ba ñu leen dégloo également am na lu bëri loo xamante ni feeñ na ci rawatina audio yi nga xamante ni. maa ngi fàttali ko sax ci ay jamonoom ndem si yàlla Imam Ndaw yal na yàlla yokk leeram fa mu ne moom. amiin yaa rabbi bokk na ci ñi doon sàkku pour que preuve yooyu noonu ñu génnee ko. waaw ndax bu fekkente ni da ngaa nekk ci dëkk. sa concitoyen ñu yëkkati ay tuuma yow nga am preuve buy wane ne kat li ñu koy toppee takku ci yaakaar naa ni obligation la ci wàllu diine nga def ko te ni ko diine defee obligation noonu la ko loi bi également defee obligation ndax ni yoon di tere parce que la non dénonciation d'un crime est un crime la non dénonciation d'un délit est un délit nga xam ni kat li gis nga loo xamante ne yoon da koy tere nit def ko te kalaame woo ko yoon mu ne yow sa bopp def nga délit yoon daf lay topp de la même manière également bu ñuy topp nit nga am firnde yu ko mën a setal dafa wareef la ci yow waajib la ci yow nga génnee firnde yooyu ne ko fàng ba ñëpp gis ko ñëpp teg ci seen bët te yaakaar naa ne audio yi nga xamante ne MC Niass mettre na ko à la disposition du juge leeral na lu bari leeral na lu bari ci wàllu enquête bi nga xamante ni doyen des juges mi ngi koy def ci wàllum viol bi leeral na également lu bari ci par rapport ak thèse complot bi nga xamante ne ñoom ñi ngi ko doon wax leeral na lu bari également ci ñi nga xamante ne dégg nga maam dañoo profité ci dossier bi également bëgg ci def règlement de compte wala bëgg ci régler seen affaire wala bëgg ci doxalee neneen naka su dul noonu léegi nag il appartient au doyen des juges moom ci boppam mu mën a def la part des choses la part des choses mooy lan firnde yi ñu ko jox mu mën a mu dina ko mën a tax mu xam ndax viol bi ñuy wax waaw dëgg la waaw wala déet dina ko ci leeral bu baax a baax ñaareel bi également complot bi nga xamante ne avocat Ousmane Sonko boobu léegi ñu ngi koy soulever également doyen dis dina ci am lu ko leer naññ moo tax man damaa bokk ci ñi jàpp ne faw ñu woowaat Adji Sarr dégluwaat ko pour man ñu bañ a woowaat Adji Sarr ba fii ba ñuy jeexal yëf yi pour man enquête bu matul la damaa jàpp ne faw ñu woowaat ko parce que diggante bi kat juge bi jot na ay preuve ay firnde yoo xamante ni moom ci boppam daf ko impliqué directement ay audio yoo xamante ni dañ ci déglu ay baatam ak yeneen donc faw ñu woo ko pour authentifier yëf yi ne ko kat dañ maa indil li ndax baat bi yow la mu Adji Sarr mën a tontu ndax ne moom moom la waaw wala déet bu dee dëggal na ko ñu ne ko fii kat yaa wax lii ak lii ak lii ak lii dégg nga ma mbir moomu mbir mi noonu naka la demee bu fekkente ne audio yi génnee na loo xamante ne dafa woro ak li Adji Sarr accusé Ousmane Sonko ak li mu wax foofu également juge bi mën ci téere les conséquences moo tax man damaa jàpp ne une troisième convocation sax laay wax bu Adji Sarr parce que Adji Sarr déglu woo nañ ko ñaari yoon ba muy soog a dugal plainte ba njëkkoon nañ ko woo ak woo bu mujj bi nga xamante ne ci lañ koy soog a woo donc une autre convocation de Adji Sarr s'impose pour man loolu mënta ñàkk pour la manifestation de la vérité ndax audio yi foo ñu woo ci Adji Sarr dégluwaat ko mu loolu moom mënul ñàkk moom loolu moom bu ci amul moom wax dëgg yàlla enquête bi dafa nga xam ni kon yëf yi am na lu ci manqué muy benn ñaareelu mbir bi ndax MC Niass audio yi mu jox juge bi dafa gën a yombalal juge bi liggéeyam maanaam dina gën a tax ñu gën a gaawal yëf yi daf ko koy yombalal ci parce que boo xoolee fi ñu toll nii doyen des juges moom dafa mel ni am na ñaari tànk yu mën a enquêter ñaari yoon pour def enquête am enquête boo xamante ni da koy jëmale ci mu leeral ndax viol am na waaw wala déet ak enquête buy wax ci wàllum complot bi muy ñaari mbir yu bokkul d'accord te audio yi nag daf koy yombalal pour que mu mën a saytu ñaar yooyu rek bu dee wàllum viol bi doyen des juges bi am na plainte bu Adji Sarr am na tam bu weesoo plainte bi réquisitoire introductif parce que doyen des juges moom procureur moo ko jox dossier bi procureur ba mu koy jox dossier bi am na acte bi nga xam ne moom la ko saisir moom mooy réquisitoire introductif bi te loolu wàllum viol la wax donc léegi nag pour mën a lu jëm ci wàllum complot bi waaw doyen des juges am na pouvoir boole ko ci enquête am mais dans ce cas il faut que mu am beneen plainte bu duggaat beneen plainte boo xam ne soit Ousmane Sonko wala ay avocat ñooy dugalaat plainte pour complot wala procureur def li ñu tuddee réquisitoire supplétif pour que doyen des juges mën a am buntu pour explorer donc li ma bëgg a leeral foofu ci gàttal mooy pour que nit ñi mën a comprendre justice ni muy doxee waaw doyen des juges ay pouvoir am dafa limité wu amul pouvoir autosaisir mënul def autosaisie comme ni ko procureur mënee ci liñ ko ak saisiré ci loolu la mën a yem même bu demoon ba ci biir enquête bi gis ne dañ cee rey nit sax mënu ci dara tant que amul beneen acte boo xam ne ñëw na pour porter à sa connaissance fait yooyu noonu maintenant puisque découvrir na nag ay fait maanaam teesu complot bi moom li leer ba leer mooy am na ci loxoom doyen des juges am na ci loxoom ay preuves yi wane ni complot da cee am donc day jaadu soit mu référé wu ci procureur dugal réquisitoire supplétif wala mu am beneen plainte boo xamante ne day déggu te man damaa bokk ci ñi jàpp ne loolu mënta ñàkk man bu ma doon Ousmane Sonko dinaa digal samay avocat ñu porter plainte contre comploteurs yi
ñoom loolu la moo tax nga xalaat ne defuñu ko parce que bi ñu doon wax ba léegi bi Baye Mbaye MC demee wuy ji ba dugal ba yóbbu audio yi boobu léegi ñoom dégguñu la ñu manifesté wu benn yoon ci lu jëm ci audio yi ak yeneen yu ni mel. waaw xam nga te mën nañ fa jaaree seetal seen client. xam nga c'est-à-dire que ñëpp dañoo am xel mu dal ni par force doyen des juges mënul def enquête bii te du gis thèse complot dina ko gis ci rapport gendarmerie bi ñu ko jox ak tamit audio yi ñu mettre à sa disposition. waaye léegi nag lu yoon doyen des juges yoon da ko ni même boo ko gisee. mënoo ci def enquête tant que amul beneen plainte bu duggaat wala procureur dugalaat la ci saisiraat la ci. loolooy gàllankoor bi te xam nga loolu procureur du ko yombalee noonu défense. déedéet. donc moo tax ma ne am na beneen taxawaay boo xamante ne war nañ ko mën a am gis nga man bu ma doon Ousmane Sonko wala may ay avocat ñii takk ci complot bi gars yi du ma may dara chaque jour ma dugal plainte bu bees ti faare leen ak ay plainte ba takk teg leen choc teg choc boo xamante ni kenn du rëcc chaque jour ma dugal plainte bu bees diw feeñ na am na preuve bu wane diw bokk na ci complot bi ma dóor la plainte diw feeñ na ci ma dugalaat plainte dóor leen missile ay rafale teg la ko yoo xamante ne du ma leen bàyyi may jàmm du ma leen bàyyi du ñu rëcc tànqal boo xamante ni par force dina justice dina def enquête ci complot bi mais nii ma gisee yëf yi bu ñu soppaliwul doxin lu jëm ci enquête complot yi kenn du ko tudd kenn du ko laal est-ce que dégg nga ma bu baax yoon bii ma gis enquête bi jël waaw jëluñu yoonu def enquête ci pour daaneel comploteur yi ak def enquête ci ñi takk ci complot bi moo tax ma ni il faut que gars yi gën a jugaat gën a laxasuwaat gën a ngembuwaat gën a taral xeex bi pour wàllum complot bi ñu def ci enquête. man ma yaakaar woon ne dañuy xaar ba ñu évacuer thèse viol. ñu soog a ñëw dugal xëy na. waaw loolu c'est-à-dire que mais loolu risque am na ci. risque am na ci parce que xamaguñ ndax dañ koy setal waaw wala déet. wala déet wala. même bu fekkente ni xam nga tey jii nii Coro. ni mu la leeree leer Sénégalais yépp ne. mbir yi seetal Ousmane Sonko dafa leer naa ñu ne fang xam nga loolu ñëpp teg nañ seen bët leer na Sénégalais yëpp waaye est-ce que état ak liñ ci jot a doxal yëpp ak liñ ci dépensé ak liñ ci def yëpp pour yow état dina ñëw noonu xëy rek yombalal ko gars yi noonu ñëw rek teg noo lieu ci table du loolu li koy tax a am maanaam condition yi tax noo lieu am leer na ma ne condition yooyu Ousmane Sonko du ko mës a def damaa yaakaar ni du ko mës a def boobu parce que bon du ma porte-parole am du ma chargé de ko moom mais leer na ma ni politiquement du ko def mooy yan Khalifa Sall lan lañ ko waxoon Khalifa Sall ba mu taxawee devant le juge dafa ni je suis là parce que j'ai refusé une offre politique. À 2 reprises woo nañ ma pour que ma bàyyi fi jóge fi ma nekk transhumé ñëw ma bañ ba tëdd ci suuf. dëgg la. xoolal politiciens yi ñu fi doon topp ci justice yëpp. xam nga ñenn ñoo ci am non-lieu. waaw ñi nangoo transhumé. waaw daw laa Ousmane Sonko tey bu nangoo transhumé APR. non balaa jant bee son non-lieu bi daanu. waaye yow leer na ni politiquement du ko def man day sañu maa waxal jàmbur ci boppam de waaye jàpp naa ne loolu moom xalaatu ko moom bokkul ci ay option donc loolu kay ñi ko xaw ma nu ñu koy waxee ñi ko war a fekkee waaw juddooguñu te seeni ndey gaañu nañu waaw man jàpp naa ni option boobu moom wax dëgg yàlla option boobu taxawal ci yaakaar bu nag woon transhumé APR balaay jant bee soo ñu may ko non-lieu donc yi condition yii tax mu mën a am non-lieu Ousmane Sonko du ko mës a def moo tax non-lieu bi du yomb bataille xeex moo koy may xeex mooy mën a tax ñu may ko donc gis nga ci kaaw Khalifa Sall bu nangu woon dem kenn du ko topp ci yoon mu mboolem ña rapport doon topp ñi ca féete woon ëpp beneen camp bi ku ci nangu transhumé ñu may la non-lieu donc non-lieu ñooñu rek lañ koy may soit da ngay transhumé wala nga jël engagement bàyyi politique wala sax génn réew mi dem exilé wu ak yeneen pour que ñu mën laa seetal moyen mais option yi yëpp moom li leer ba leer mooy Sonko du ko def donc moo tax ma ni bu ñu yaakaar ni yow non-lieu bi dina yomb xeex dëgg moo koy maye waaw mais Pape bu dossier bi tollee fii attends une précision waaw xam nga réew mi daa naqadee waxee bien sûr boo nee xeex dëgg koy maye nag gars yi yaakaar ni da ngay jéem a woote wàcc ci mbedd mi wala génne ay jaase wala ay càmmiñ bu ma nee xeex bataille juridique ak judiciaire moo tax mooy wax maanaam bataille de procédure xeex ci wàllub yoon côté boobu moo tax may wax mais xam nga réew mi dafa am ñoo xamante ne boo waxee fii rek ñu déggee fee non naka dafa mën a naka la mën a toogee ci télé bi naan di woote leneen bu ma nee bataille xeex du ci wàllum si wàcc ci mbedd mi wala dóor ay yëkkati ay xeer sànni xeer wala tal ay pneu mais bataille juridique et judiciaire moo tax may wax surtout ça surtout mais li may bëgg ñëw bokk na ci bu fekkee dañuy toog ne non-lieu mënta am parce que politiquement buñ ko dee xool li fi jaaroon dinañu leeral que non-lieu duñ ko yombal kon fan la procureur mën a dem ak ki nga xam ne moom moo di doyen des juges ak dossier bi bu ñu xamee ne
yow nga xam man ma xam ñu bari ci sénégalais yi xam ne lii dara amu ci thèse complot bi moo gën a jege ndax gis nañu zéro preuve la ñu am pour viol mais itam gis nañu ay preuve yu bari pour complot fan la ñu mën a jëm ak li nga xam ne moom moo di dossier bi. waaw xam nga fi ñu toll nii moom ñaari bunt moo am mooy doyen des juges joxe non-lieu ñaari façon non-lieu nag moo am. dafa am non-lieu total am non-lieu partiel. non-lieu total mooy setal nañ ñëpp ñu doon topp. muy setal nañ Ousmane Sonko setal nañ Ndeye Khady Ndiaye parce que bu ñu fàtte ne Ndeye Khady Ndiaye tamit moom tam ci ñi topp la bokk. c'est-à-dire que li topp yi moo uute. Ousmane Sonko wàllum viol bi lañ koy toppee mais Ndeye Khady Ndiaye lu jëm ci proxénétisme. donc non-lieu total mooy yéen ñaar ñëpp setal nañ leen. non-lieu partiel nañ mooy setal nañu kenn mais keneen ki setal nañ ko dañ koy yóbbu ñu àtte ko donc yooyu yëpp ay scénario la yoo xamante ne yu mën a nekk la. mën nañu yóbbu kenn ñu àtte ko setal kenn. de la même manière bu ñu demee bu fekkente ne nag dañoo décider ni dossier bi day dem procès bu ñu demee procès. waaw foofu li mën a nekk mooy mën nañ leen setal ñi ñu topp. tout comme mën nañ leen condamner wala mën nañu soppi tuuma yi ñu leen di teg loolu mën na nekk. mën nañu dem ba devant le juge doyen des juges mën na décider ne dama yóbbu dossier bi ñu àtte ko ñu dem ba ci juge bi war a àtte juge bi ne ko viol amu fi mu changé tuuma bi jële ko ci viol yóbbu ko ci leneen loolu la ñuy wax disqualification wala requalification des faits. donc mais loolu ci lan la ko mën a jaar. bu ñu gisee dossier ni mu demee nii. fan la mën a jaar pour am beneen yoon bu mën a topp Ousmane Sonko leneen lu dul viol. fi ñu toll nii premier combat bi mooy pour doyen des juges setal ko loolu mooy premier combat bi nga xam ne ay avocats am samp nañ ko buñ ko mënta am ci doyen des juges. ci juge bay àtte lañ ko mën a amee. d'accord foofu tamit am na ay bunt yoo xamante ne mën nañ ko fa am jaare fa pour ñu mën koo setal. d'accord. moo tax il va falloir batailler ferme lii tax ñu setal ko ma joxe non-lieu du toog nii rek de. toog na yaa ci xaar def nii bu baax a baax lu gars yi ngemb woon benn nañu jug takk ko ngemb ko fukk te xam ni non-lieu ba du yombee noonu. waaw bu da leen ko war a jaral temm rek ñu taxaw ci xeex ko bu baax a baax pour mën a décrocher mën a am loolu pour que. jurisprudence Khalifa Sall ak Karim Wade nekk loo xamante ne vraiment du fi am donc looloo tax may insister waat ne encore une fois yoon wii ma gis enquête bi jël ko. buñ ci jugul am taxawaay bi ñu ci war a am du enquête bi orienté wuñ ko vers la piste des comploteurs ak conspirateurs yi. mais ci enquête viol lañ ko nar a yemale. moo tax il faut que ñu am beneen taxawaay bu ñu def pour que ñi taq ci complot bi ñun ñëpp également ñu xool naka la ñuy jëflante ak ñoom. te aussi déggaguñu benn plainte comme ni ñu ko waxee ñu préciser benn plainte bu jëm ci comploteurs yi. amul Mamour Diallo mi ngi ciy tudd maître Dioy Diagne amul kenn koo xam ne. dabb na Ousmane Sonko ak i avocat am dabb nañu ko plainte pour mu ñëw wax ci mbir mi. nit ñi ñooy wër rek. ci réseaux sociaux yeeg yeneen naan lu tax woowuñu leen alors que juge bi moom aussi am na droit toog xaar ba procureur saisi ko ne ko jaaral ci yoon wee wala Ousmane Sonko te loolu moom procureur du ko def. déedéet du ko def du ko mës a def. pour ne ko defal enquête ci comploteurs yi pour topp leen. xam nga ne procureur du ko waxee nañ buñ naxante nañ c'est-à-dire que ci yoon noonu la war a doxee. kii di soxnaas mais bu il faut pas sax soxnaas ministre de l'intérieur kii di DG am lu mu jiite ci Sénégal. ñu tabb ko lu yees. ki ñi ci des ñu leen di tudd ci yeneen donc day xaw a jafet. moo tax man li ma gisoon mooy du mën nañu peut-être du possibilité yi ñu am bëri na de toute façon ñi avocat Ousmane Sonko ay avocats yu xarit lañ. ce sont des ténors du barreau ñooñu kenn du leen jàngal seen liggéey xam nañ li ñuy def. te xam nañ ban yoon lañ koy jaaree. mais man jàpp naa ne offensive bi dañoo war a gën a offensive ci défense Ousmane Sonko. dañ ci war a gën a agressif. parce que bu quand bële ñoom naruñu may dara bu ñu lay topp duñu may dara. waaw. porox ndoolu bu ñu mën a gis dañ koy exploiter quitte même à violer tes droits donc beneen côté bi tamit nit ñi taxawu Ousmane Sonko ak ni ñu koy défendre dañ ci war a gën a agressif sur le plan ci côté ci wàllub yoon waaw man daal loolu mooy li nga xamante ne vraiment gis naa ko moo tax encore une fois may jàpp ne enquête bii bés bu ñu ko jeexalee tëjaat ko te woowaatuñ Adji Sarr déglu ko ma xam ne enquête bi moom enquête bu des la parce que ginnaaw gi am na yeneen firnde yu mu jot yoo xamante ne ay audio yoo xamante ne nee nañu ay baatam lañ ciy dégg ak moom moo ciy wax donc faw ñu woo ko pour authentifier audio yi ne ko est-ce que kii yow la. donc lii ak lii. mais ci authentifier tam audio yi bu fekkente ne juge bi xëy na bëgg na ci lal leneen lu dul dëgg. est-ce que mënul ut prétexte comme pour authentifier même bu Adji Sarr waxul ne man maa ko def ndax Adji Sarr mën naa ñëw jàkkaarloo juge bi. moo ko mën a ko kii du man. moo ko mën a ko musuma woo Baye Mbaye MC ak yeneen ndax loolu mën na lu mën a nekk la. effectivement mën nañ ko digal mu wax ko. bien sûr est-ce que am na feneen fu mën a jaar pour authentifier ko lu dul Adji Sarr moom moo dëggal ne moom la. waaw xam nga déjà gis nga preuve yi ñu jox doyen des juges. xamoo ndax dañ ko constaté par voie huissier avant ñu ko yóbbu.
maanaam ki joxe preuve yi. waaw man jàpp naa ne kooku jël na ay matuwaayam sur tous les plans. peut-être que authentifié na ko attesté na ko par voie huissier ak yooyu yëpp peut-être que yooyu yëpp am na yooyu yëpp mën na ci nekk am na ci. donc loolu tamit beneen mbir la waaye lu ne fàng kenn du ko jeex am na ci mbir yoo xamante ne montage lu ñu ko def am na yoo xamante ne moom yaakaar naa ni kenn mënu ko monter. rawatina bu fekkente ne audio yi déglu nañ ci loo xamante ne. xam nga mën nga ci déglu nit ki wax loo xamante ne boo ko exploité da ngay gis ne effectivement loolu moo nekk loolu moo am. donc am na ci yoo xamante ni pour teggi tuuma côté boobu dina nekk loo xamante ne luy xaw a kii la moo tax man une autre convocation de Adji Sarr man du ma bett du ma jaaxal te lu jaadu la sax looloo war a am tout comme aussi am na yeneen confrontation yoo xam ne war nañ ko mën a def oui ci kan am na yeneen confrontation yu nar a tàng jër yoo xamante ni man jàpp naa ne dafa war a am kan ak kan pour man diggante Adji Sarr ak Sidi Ahmed Mbaye confrontation war na fa mën a am diggante Adji Sarr ak Aïssata Ba Mama Ba pour man confrontation war na fa mën a am pour man confrontation boobu lu war a mën a nekk la. yu bari leer diggante confrontation boo xam ne ñoom ñëpp dañu leen di dajale teg leen tamit pour man loolu lu mën a nekk la. bien sûr. est-ce que yegg na dégg. bu baax a baax li ngay wax laay xalaat. voilà moo tax ma ne gis nga enquête bi bu ñu ko jaaralee ci yoon rek. bu ñu ko jaarale woon ci yoon rek. 2000 at mu bees mi sax taxul ñu tëj ko. fii ba 2024 sax peut-être mën nañ ko romb avant procès wala leneen ak leneen ñuy décider xaw ma nag bu fekkente ne dañoo bëgg a def comme ci Khalifa Sall parce que li tax may rappeler jurisprudence Khalifa Sall dafa nekk loo xamante ni. dañ ko war di bàyyi xel bu baax a baax a baax parce que fa ñu jaaroon lañ bëgg jaaraat Khalifa Sall dossier bi fii saa yu ñu topp nit pour lu jëm ci wàllum détournement de deniers publics au moins di nga def 1 an 2 ans mais dossier Khalifa Sall 8 mois la enquête bi durée instruction bi 8 mois la le fait que premier jugement bi deuxième jugement appel bi ak pourvoi bi dañ ko accélérer tafee ko de telle sorte que pour taxañ mën a taxañ mbir mi rek tere ko mu bokk ci ay élections mais est-ce que gënu yomb ñu taxañ boobu gaawantu ko que bii loolu lay nuru nag de parce que lii ma gis doxin bi ma gis ñii di ko doxee gis naa ne xam naa ne Ousmane Sonko du Karim Wade du Khalifa Sall du yombee ci nu pouvoir tamit ñoom tamit ñu xam noonu de ni ma waxee ni du yombee noonu pour noolu bi ñu ñëw rek tegal leen ko nii te xeexuñu mais pouvoir bi it nañu xam ne fi ñu jaarale Karim Wade ak Khalifa Sall du yombee noonu ñu jaarale fi Ousmane Sonko de donc loolu tamit lu jar a bàyyi xel la mais bu ñu ñëwee ba tey desandi ci dossier bi bu fekkee ne comme ni nga ko waxee càmbar ko ak dox ci liñ ci war a dox wala enquête ci day gudd ba mën naa dem ba 2024 est-ce que fii ak boobu moom Ousmane Sonko dina am gàllankoor bu mu koy indil ci présidentielle yi nga xam ne ñu ngi koy waajal 2024 waaw man damaa jàpp ne bu ñu jaaralee yëfi ci yoon fi présidentielle 2024 taxul ñu Ousmane ñu taxañ fi ñetti atte yi ba mun ko tere bokk ci élection muy benn bu ñu ko jaaralee ci yoon normalement parce que 1 an moo fi des xam nga waaw te 1 an yi moom wax dëgg yàlla man jàpp ma ni lépp xaj na fi xanaa ñu bëgg koo taf-tafee mais ci biir 1 an yi parce que boo xoolee procès Karim Wade préliminaire li ñu tuddee préliminaire yi rek duré na presque 2 mois avant que ñu dugg ci biir procès bi te loolu yu mel noonu tam mën na amaat fii ñaareel bi mbir moom mooy c'est-à-dire que dafa am benn loi boo xamante ne juillet 2021 lañ ko fi voté laxu ko mais loolu sénégalais dañ koy fàtte mais buñ ko fàttee benn loi la boo xam ne buy wax ni coro même buñ la condamné 1 mois wala sursis da ngay perte say droits civiques mënoo voté mënoo doon candidat loi boobu mi ngi fi est-ce que loi boobu parewul tam pour ñu doon xaar procès pour tam goryeelu Ousmane Sonko pour présidentielle yi di ñëw justement c'est-à-dire loi boobu noonu mi ngi fi am na ñenn ñoo xamante ne certainement ci ñi may seetaan am na ñuy wax ni non loi boobu ci wàllum terrorisme lay wax ak yeneen mais bu ñu fàtte ni bu weesoo dossier Sweet Beauté bi am na beneen procédure boo xamante ne appel à l'insurrection lañ ci doon wax di ci topp 19 personnes plus x boobu xamuñu ba léegi mooy kan donc mën nañ dem ba jëme jamono x boobu noonu ñu remplacer ko Ousmane Sonko def lu ñu tuddee jonction des procédures juristes yi xam nañ li ma wax mooy ñaari dossiers yi bokkul nga boole ko def ko benn d'accord te bu boobaa même bu fa sursis génnee déglu leen bu baax li ma leen di wax waaw Ousmane Sonko ci pexe yi gars yi lal mën nañ ko seetal ci viol bi mais am beneen yoon bu ñu ko jaaree tere ko bokk élection xam nga loolu nu muy demee xam nga ñun ñëpp xam nañu dossier Sweet Beauté am na waaw mars 2019 am na ñu jàppoon ay jeunes Pastef yu ñu jàppoon tëj leen 19 personnes yu ñu tëjoon kaso di leen jiiñ appel à l'insurrection dañu 19 personnes plus x maanaam alaxam boo xam ne kenn xamuñu ko waaw léegi x boobu noonu mënuñ dem ba jëmme jamono puisque ñii dañ doon manifester 19 mars ba li am mën nañ ko jiiñ Sonko ne ko moo leen doon jox ndigal moo leen ko doon def jonction procédure lu mën a nekk la ñaari dossiers yu bokkul nga boole ko def ko benn su boobaa mën nañ ko setal ci viol mais bu setee ci viol bi du rëcc fële te li ngay wax nii. te ba mu fa jëlee sursis dañuy appliquer loi bi nga xam ne voté woon nañ ko juillet 2021 moo tax ma ni. sur le plan judiciaire ñii taxaw Ousmane Sonko il faut que ñu gën a agressif gën a offensif. dama lay dëggalal parce que li ngay wax nii am na ci benn journaliste boo xam ne exercetul Sénégal. da def ay live
ci ñuy jàppale nguur la bokk ci ñuy jàppale Adji Sarr la bokk live am bi passé ku ko seetaan dégg nañ mu junj ko nee na dossier ci kaw dossier dina am nee na am na beneen dossier boo xam ne ça n'a rien à voir ak dossier Adji Sarr ak li nga xam ne nii moom mooy viol bi te dossier boobu nee na dinañ ko ibbi insha allah rabbi lu yàggu dara képp ku ko bëgg a xam mën nga koo wëraat ci live am boobu mu wax junj na lii nga wax gis nga xam nga loolu laa lay wax nii ne beneen dossier ñu ngi koy waajal bu ñuy ubbi moom ci information yi mu am di ko jëlee ci nguur gi moom lay baaxee askan wi te wax na ko ba nee na dimanche bi ñëw dina ci gën a leeral maanaam xam nga loolu lu muy wund mooy c'est-à-dire que gars yi dañoo lalandoo ay ndagg sërëx yu bëri parce que xam nga parfois nag état mën na bëgg dara juge bañ leen ci fekk wax dëgg yàlla justice moom ku koy critiquer il faut que parfois ngay relativiser xam ne am na il existe des magistrats indépendants dans ce pays yoo xam ne seen liggéey dañ koy def correctement du ñu nangu mukk état di leen wañ loxo bëri na fi ay juge ak ay procureurs yoo xamante ne la état bëgg defuñu ko parfois sax ñu dóor leen ay sanctions punitives affecté leen def leen ak leneen mais xam nga état xam na ni li mu bëgg juge mën na koo bañ a defal bien sûr mais dañuy la doon dëgg sërëx yu bëri pour boo rëccee fii doo rëcc fee procédure appel à l'insurrection nit ñi ña ngi koy fàtte 19 personnes plus x boobu kan la wallaay te bañ ko waxee man mën nañ ko jiñ juróon na coow ci jamono jooju parce que foo jàppee ni kat ay militants yi ñoo doon def manifestation yi foo leen toppee dina yomb trop nga topp seen leader bi nga xamante ne peut-être mën nañ ko jiñ ne moom moo def lii surtout ñoom dañuy bàkku ka da doon wax naan nañu génn xeex yi am na nu benn mot bu ñu doon utiliser que moom loolu la doon wax donc ñu jàppale da doon def appel à l'insurrection waaw xam nga te boobu tamit moom dafa yomb trop ñu jiñ la appel à l'insurrection surtout ça parfois boo ne gars yi nañu xeex nañu wàcc nañu yikii sax ñu ne la appel à l'insurrection alors que voilà dafa mel ni la gars yi doon wax xam nga Sénégal dafa bëri ñoo xam ne ay pyromane lañ maanaam ñoom taal rek la ñuy def c'est-à-dire que loo wax rek sens bu négatif bi lañ koy jëlee sens positif boo xamante ne pour jéem la jaxase ak askan wi am na ci ñoo xamante ne du matin au soir suba ba ngoon gis nga la ngay wax yëpp dara intéressé wu leen ci di xaar ba benn écart de langage bu ndaw rek wala sa benn wax bu ñu mën a ñëw ba dëppar ñu ko ba soppi ko wala nga wax dara ñu daggee ko fii du ñu jël intégralité bi fexe rek jaxase la ak askan wi am na ñoo xam ne du matin au soir loolu lañ fa nekkee te boo ko siqeeg genre yu mel noonu nag boo ko siqeeg ñu mel noonu lépp li ngay xamante ne da nga koy def da nga koy wax fàcc jaar ci digg bi man boo gisee ci samay wax xam naa ñu bëri boo gisee ñu naan noo kii dafa am fit ak kii dafa sañ wax ak dama xam sénégalais man du ma junj man du ma cax lu ma bëgg a wax dama koy soit damay wax wala ma noppi parce que mën ngay junj def allusion nit ñi duñ comprendre fi ngay waxee dem wax loolu leneen loo waxul moo tax man lu may wax dama ko naan tëll ci digg bi ba ñu xam ni man lii laa bëgg a wax su ko defee mu leer ci bopp nit ñi dañoo nekk ci réew mu doy waar boo xamante ni coro la yàlla xam doona yow yaa ma gën a xam réew